أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما السلام عليكم ورحمة الله وبركاته indi nuyu di leen ziyaara bu baax di leen baalu xaq te di leen baal di ñaan sunu borom subhaanahu wa taala wala ñu baal ñu defal tawfiq ak taysiir kon tey ñu ñëw ci téereb sëriñ bi nga xam ne moom la ñuy woowe at tawbatu nasuux al jaalibatu lil anwaari wal futuux téere bu siiw bu am solo xam ne sëriñ bi mi ngi ko def mu aju ci wàllu tuub ak sëriñ bi moom lenn lu ne rek loo xam ne yitteel na jullit bi rawatina taalibe bi da caa indi loo xam ne lu doy la te tuub moom daa bokk ci yi nga xam ne day farata ci ab jullit sun boroom wax ko fu bare bari ci alquran moo tax sëriñ bi liggéey ci lu bare bari xasida bi nag mu bokk ci liggéeyam yooyu mu tàmbale ci bismillahi rahmaani rahim bismillahi rahmaani rahim moom yàgg nañ ko leeral mooy rekk téereem bi daf koy tàmbale ci turu yàlla sunu borom moom yi nga xam ne mooy yërëm mëne mooy borom yërëm mëne ju yaatu ji yërëm mboolem mbindeef ci àddina yépp waaye di yërëm ña ko soob te mooy ña ko gëmoon rek te topp ko bu àllaaxira muy arrahim nag baaxoon na ko def ndax te bi aleyhi salaatu wasalaam dafa waxoon ne lépp lu leen di def te ngeen cay séentu barke na ngeen ko tàmbale ak turu yàlla loolu tax na li muy tàmbale rek da koy tàmbale ak turu yàlla ngir roye ko it ci alquran gannaaw ba mu tàmbalee ci turu yàlla it mu julli ci yonente bi ne wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa sallama taslima na yàlla julli ci ki nga xam ne mooy sunu sang te mooy muhammad te sëlmalit ci moom muy dolli ko teral dolli ko ak mucc gannaaw ba nag day wax ci tuub te booy tuub da ngay tuubal yàlla di ñaan mu nangul la moo tax mu indi aayab suñu borom bii ne rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim sunu borom yàlla nga ñu nangul liggéey bii ñuy def te muy aju ci ak tuub yàlla ko ñu ko nangul ndax yow kat day yaay aji dégg ji yaay aji xam ji mu jàll daan ne nag at tawbatu an nasuux lii mooy tuub ga aji sell aljaalibatu lil anwaari wal futuux mi nga xam ne day ñoddi ay leer ak i ubbee kon dafay wax ne tuub gu sell koo xam daal mooy ñoddi leer yi di ñoddi ubbee yi yu fatxu yi moom nag bu dee ak tuub rek moom jàngale woon na ko ca tuub gu sell nuñ koy defee ca aljawhar nafis ca sart yaa yu demee noonu waaye xasida bi kon da koo tudde noonu yi tey noonu yi mu ko waxee moom noonu yi la nekkee mu ne tàmbalee nag ci bay di xamdal li rabbina alqarib alxaafiri dambil mujib li kulli taa'ibin munib li wajalin wa nadami nee na maa ngi sant ak cant ñeel na yàlla sunu boroom mi nga xam ne mooy aji jege ji ndax yàlla moom qarib la wa ida sa'alaka ibadi anni fa inni qarib dafa waxoon yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne ko sama jaam ñi bu ñu ma la laajee nee leen ku jege la kon maa ngi sant ak cant ñeel sama borom boobu nga xam ne wala ñeel sunu borom boobu nga xam ne mooy aji jege ji
nee na woon it wa nahnu aqrabu ilayhi min xablil warid suñu borom moom kenn ku ne moo la gën a jege sa gumi xol alxaafiri zambi al mujib suñu borom moom yi nga xam ne mooy aji jéggale bàkkaar suñu borom moom yi nga xam ne mooy aji wuyu ñaan mooy aji wuyu li kulli taibin munib ñeel képp koy aji tuub kuy aji dellu ca sunu borom subhanahu wa taala sunu borom mooy ki lay wuyu li wajalin wa nadami képp koo xam dafay tuub ngir njàqare akuk rëccu kon daal ñi ngi sant sunu borom mi nga xam ne mooy aji jege ji mooy jéggale bàkkaar mooy wuyu ñaanu képp koo xam ne wala tuubu képp koo xam ne tuubal na ko képp koo xam ne dellu na ci moom waaw ànd ak njàqare ku rëccu tuubee rek suñu borom subhanahu wa taala nangul ko kon cant ñeel na yàlla moom it di def loolu yi musalliyan ala alxabib munqidina min aluyub wa alihi dawi alqulub wa saxbi ahlil karami gannaaw ba ñu sante yàlla it mu julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni kon mi ngi julli ci ki nga xam ne mooy soppe bi ki nga xam ne moo ñu xettali ci ayib musal ñu ci ak waa këram ñoo ñi nga xam ne ñu amooni xol yu rafet lañ ak i saxaabaam yooyu yi nga xam ne ñu tedd lañ woon haza wa inni ya karim aasin wa jaanin wa mulim wa zu daawin wa adim du taraxin wa gumami mu ne gannaaw kon ba mu sante yàlla julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne yëgal nag ne yow sunu boroom man dey sunu boroom yow mi nga xam ne ku tedd nga yëgal ne man dey am moykat laa am tooñkat laa ku def luñ koy yedde laa kuy woote woo lu nekkul ci moom laa kuy aaja woo laa ku ñàkk di boroomi njàqare di boroomi tiis naaw ba mu sant yàlla daal julli ci yonent bi nee na ko daal yow mi nga xam ne yaa aji tedd ji yow sunu boroom man dey mooykat laa tooñkat laa ku def luñ koy yedde laa kuy woote woo lu nekkul ci moom laa yépp daal boole daje na ci man nekk ci man kon nag faax firan yàlla nga jéggal lii ñeel ma kulla zunub bépp bàkkaar wala kon mu ne faligfiran kulla zunub an nikshifan kulla kurub walisturan kulla uyub summa li kulli muslimi mu ne kon sunu boroom yàlla nga ma jéggal bépp bàkkaar ndax loolu mooy li mu bëggoon a wax rek moo tax mu doon lay taaye ne man de mooykat laa ku tooñ laa nangam nangam yooyu yëpp li mu bëgg a wax rek kon mooy sunu boroom yàlla nga ma jéggal bàkkaar yëpp rek te yàlla nga ma wuññil mboolem njàqare yëpp yàlla nga ko teqale ak man te it yàlla nga ma suturaal ci bépp ayib te it yàlla nga jéggal te wuññil njàqare te suturaal bépp jullit kon sunu boroom ni nga ma jéggale dàqal ma lépp luy njàqare suturaal ma ci lépp loo xam ne ayib la yàlla nga ko defale noonu bépp jullit mu ne waliftaxan baabal xuyuur
an nisdudan baaba shuruur wa najjini min alxuruur bisluk sawa allaqami. nee na sunu boroom yàlla nga ma ubbil buntu bi yiw yépp te it yàlla nga ma sakkal tëjal ma buntu ay yépp te it yàlla nga ma musal ci ak waru te yàlla nga ma sóob ci yoon wu jub wa. kon sunu borom maa ngi lay ñaan nga ubbil ma mboolem bunti yiw yi waaye tëjal ma it mboolem bunti ay yi ak musiba yi te it yàlla nga ma musal ci ak waru moom it bari na lu muy koy muslu lool sax ndax moom dafa naqaree mucc nekk ci mbir di ca yëngatu di ca yaakaar dara am lu ko yàq te yëgoo ko am ne yow daal dangay xaar ñu fay la dangay dem ba bisu fay ba rek ngay xaar ñu fay la te kenn du la fay loolu lu méttee métti la. moo tax bari na lu mu koy wax lool ci ay mbindam kon sunu borom yàlla nga ñu musal ci ak waru te yàlla nga ma teg ca yoonu njub wa yàlla nga ma ca sóob. wa awlini hunal huda wa gada nik fi nirrada wa kuffa anni al ida waliya jud bi isami. kon sunu boroom subhaanahu wa taala ñu ngi lay ñaan it kon maa ngi lay ñaan nga méngale ma ak njub fii ci àddina nga defal ma ko te it bu ëllëgee mu yowmal xiyaam yàlla nga ma fegal alkande foofee te it sunu boroom yàlla nga ma fegal noon yi te yàlla nga ma defal ak mucc yàlla nga ma tabeel ci mucc yàlla nga ma defal ak mucc. kon mi ngi ñaan sunu borom subhaanahu wa taala ak njub fii ci àddina mooy rekkay li am solo bu ëllëgee it yàlla nga ma musal lépp loo xam ne alkande la te it képp ko am fii huda moom bu ëllëgee doo gis rada képp ko am fii huda muy ak njub bu ëllëgee doo gis rada muy alkande moo tax kon mu ne yàlla nga ma defal fii ak njub waaye bu ëllëgee it yàlla nga ma musal ci alkande waaw yàlla nga ma fegal it samay noon waaw loolu it ñaan ko am solo la ñaan di mucc ci say noon ndax ku baax moom foo ko fekk rek yàlla daf koy defali noon te noon yooyu it sag mbaax nam toll rek nu mu toll noonu la leen di yàlla di kàttanale waaw day mel ne maanaam sag mbaax ni mu toll rek sa daraja ni mu toll rek ñoom it seen kàttan noonu lay toll waaw looy gën di baax rek suñu borom di leen gën di kàttanal ñoom it rek nag di ñaan suñu borom di la ci muccal di la fegal say noonu wala ñu bëgg ci yow du mën a ne lu am solo la tax mu ne kon wa kuffa anni al ida waaw di ñaan it ak mucc wala jut bi isami wala nga dollee ma defal ak mucc. mu ne kon laka afirru wa atuub mustaghfiran min az-zunub likay ufaariqa uyub ta'uquni an xikami. sunu boroom ci yow rekk laay daw jëm te yow rekk it laay tuubal. ndax yàlla dafa waxoon ne fafirru ilallah na ngeen daw jëm ci sunu borom subhaanahu wa taala waxoon it wa saari'u ila maghfiratin min rabbikum am na it yu jàng saari'u ila maghfiratin min rabbikum na ngeen gaawantu jëm ci njëggaluk seen boroom. kon
suñ borom ci yow laa daw jëm te yow rekk it laay tuubal mustaghfiran min az-zunub waaw di sàkku ak njéggal ci mboolem bàkkaar yi waaw li kay ufaariqa uyub ngir ma teqali ko ay ayib yoo xam ne ñoo may gàllankoor ba xikam yi du yegsi ci man ndax ayib ak bàkkaar moom dañuy tëj nit ba leeruk suñu borom du yegsi ay xikmaam ay xar baaxam lépp rek mën na la koo xañ moo tax mu ne maa ngi tuub bàkkaar yi ñaan bu ma la tuubalee nga jéggal ma bàkkaar yi rek ma teqli kook ayib yi bu defee xikam ya mën a ñëw waaye az-zunubu wal uyub moom buñ nekkee ci yow taxonqu nii danañu ma gàllankoor xan xikamin walis ay xikam gàllankoor ba du yegsi moo tax boo setee rek waaw ndab la rek bala ñu caa def dara daal dañ koy raxas ba mu set bu setee rek lépp mën a ñëw waaye bu taqee rek mën na laa xañ lu bëree bëri waaw da nga gis ku la bëgg a jëfandikoo ne ndax lii de daa tax la mu bëgg a naan wala mu bëgg ko lekk du ko def ci yow ay bakkaar ak ayib noonu rek la mel ci nit ki wajjahtu wajhi yaa samad laka wa abtaghi rashad minka bi jaahil mu'tamad sababi kulli nasami kon jël naa sama jëmm man sëriñ bi jëmale ko ci yow yàlla yow mi nga xam ne yaay kiñ jublu ci ay aajo samad mooy ki nga xam ne moom soxlaal kenn dara te ñépp ko soxlaal waaw yow mi mel noonu ci yow rekk laa jëmale sama jëmm waaw te it maa ngi sàkku ak njub waaw maa ngi sàkku ci yow defal ma ak njub ci darajay ka ñu sukkandiku ci moom te mooy sababu amuk bépp mbindéef sunu boroom maa ngi jël sama jëmm man sëriñ bi di la ko jébbal jëmale wu ma ko fenn jëmale wu ma ko ci kenn ku dul yow waaw te ci yow it laay sàkkoo ak njub te loolu lépp it nag maa ngi koy def ak di ko dagaan ci darajay alayhi salaatu wasalaam moom mi nga xam ne mooy keno bi ñu téye sukkandikoo ci moom mooy sababu amuk bépp mbindéef sax nag alayhi afdalu salaa wa alihi dawi silaat maa sihaabihi thiqaat tamxu jamia masami gannaaw ba nag dafa tuddoon al mu'tamad te mooy sababi kulli nasami mooy yonent bi kon nag dana julli ci moom balaa jàll moo tax mu ne yàlla na ngën gi julli nekk ci moom yonent bi ak waa këram yooyu nga xam ne boroomi xéewal lañu woon ak saxaabaam yooyu nga xam ne ñooy ndëgër laay la julleek sëlmal boo xam ne dana far julleek sëlmal boo xam ne dana far mboolem sama bakkaar yaa barru yaa zal minani nasraka kulla zamani wa kuffa kulla fitani anni wa kulla niqami sunu borom yow mi nga xam ne yaa aji baax ji sunu borom yow mi nga xam ne yaay borom xéewal yi sa ndimbal day mooy la ñuy sàkku ci jamono bu man di doon sa ndimbal rekk lañu yaakaar sa ndimbal rekk lañuy sàkku ci jamono bu man di doon te it yàlla nga ñu fegal bépp fitna waaw yàlla nga ma fegal bépp fitna yàlla nga ma fegal it bépp mbugal wa kuffa kulla fitani anni waaw yàlla nga ma fegal bépp fitna waaye it wa kulla ni xami ak bépp mbugal alfitan mooy jamhu alfitnatu bi firi fitna an niqam mooy jamhu an niqmatu bi firi mbugal
ba tey minan bi it moom it jamxu la ba tey